Fatabarakallah. Mbokk yi ñu déllu si continue ak yéen fàttalente suñu téere bi ñu tuddee Muqaddima al-Aziya. Mel ni tey ñu ngi tombeek suñu ñaar fukkeelu bind ak ñett di wax faslun al-Hayd. Lim ñuy leeralal mooy lan mooy régle mbaax. Mu ne al-Haydu Hayd huwa moom damul xaari dereet la boo xam ne dafay génn bi nafsihi ci jëmmi boppam. Min xubuli man taamilu aadatan ci kanamu koo xam ne mën naa ëmb ci aada. Te génn gi mi génn nag faju du ko waral, maanaam doo naan garab wala nga pikiiru déedéet. Régal daal déedéet la buy génn boo xam mooy génne boppam ci kanam koo xam ne mën naa ëmb ci aada, maanaam ka bint sitta koo xam ne am na juróom benn at wala mu am juróom ñaari at ba juróom ñeenti at. Am na borom xam-xam yi wax ni huwa muntaha sikhr mooy dayeeg ndaw ci jigéen 9 ans, bu ko amee rek faaw mu gis régal. Man na ko ëpp nag maare du bari. Mi ngi war a génn nag fii muddati xam sa temps asar yow man ci diiru 10 ak 5. Fa duunaha mën naa yées nag 10 ak 5. Ila saatin jëm ba waxtu min xayri wilaada te judd du ko waral wala maradin feebarit du waral génn gi. Mu ni fa aqaluhu li gën a néew nag ci régal laa xadda lahu amul limit ka ak saral tuhri moog li gën a bari ci laab ñooyam amuñu limit. Waaye nag li gën a bari ci régal xam nañ ko xamit li gën a néew ci laab, waaye nag li gën a bari ci laab xamuñu ko, xamuñu itam lan moo gën a néew ci gis régal. Moo tax mu ni wa amma aqalu tuhri li nga xam ne moo gën a néew ci temps bi nga xam ne moom la nit di toog laab fa 15 yow man 10 ak 5. Man na ko ëpp nag waaye looloo li ci gën a néew. Wa amma aksarul xaydi li gën a bari ci régal nag moom fa yaxtalifu bi ixtilaafil xuyadi dafay wuute ci différence ci ñi koy gis. Ndax fa in kaanat mubtada atan bu fekkee ni koo xam ni da koy doog a gis première fois muy doo gis régal fa aksaruhu fi xaqiha li nga xam ni moo gën a bari ci wàllam ida tamadat biha al xayd bu fekkee ni deret bi continue ci moom li gën a bari mooy 15 yow man 10 ak 5 la war a toog yoo xam ni ci lay gis régal bi moom mii doog a commencé mooy li gën a bari ci moom. Man na ko gën a néew nag mais loolu li gën a bari. Fa in kaanat bu fekkee dafa nekk na moctaada di koo xam ni yàgg naa gis régal fa imma benn an taxtalifa aadatuha am la yenn saay aadam mën na am différence wuute mu ko daan gis 5 tey mu ñëw moo ëpp 5. Fa lam taxtalif istaharat ala aadatiha bi 3 ayaam bu fekkee nag aadam dafa différent tey 5 la ko gisoon bii ñëwaat na mu am 5 ci aritewul kon bu boobaa dafay dolli ci aadam 3 fan. waaye nag li muy dolli maalam tujaawi sa am sa temps asara yow man li muy dolli lépp bu mu ëpp 10 ak 5 de. Ndax bu fekkee ne aadam 10 ak 5 la benn rek la mën a dolli. Bu aadam nekkee 10 ak 5 la mën a dolli. Bu aadam nekkee 10 ak 5 nag 3 lay dolli. Bu xasee dolli 3 bu aritewul mënatul dolli. Fa in ixtalafat istaharat ala aksari aadatiha kadalik. Waaye nag bu fekkee ni dolli na ci aadam 5 ñett aritewul lay dolliwaat 3 waaye li mu dolli dolli bu mu ëpp 10 ak 5.
وهي مومنا في ايام الاستشهار كيف ان يوي موي دول حائض موكو غيس ريغال نيام امنا نيو ام دنا جاب بو سين ادا جيخي ديرت بي جيخوت فان يوي ني دولي دون كونسيدير كوم غيس ديرا انكي دان لي كونسيدير كوم كو غيس ريغال فين تمادا بو كون ني بها تي موم نك الى تمام 15 يوما بمات فكي فان اك جيروم نك بوبا فحكمها اتم نك حكم الطاهر ما اتكو لاب في توجيه الصلاه تي ورغي جولي وار تي موم وصوم اك كور ورغي مبار تي موم عدم الخدا اك فايغي واتيان سوجي اك نياك جوتي اك بروم كرم يوي ييب مانا اك جوتي اك بروم كرم ماني فاسلو نك ndax bu appi fuk fa nak jurom nekatul regal febar la kon dafa dem fajiji sangu kon julli war ko kor war ko musiq ak borom kërëm war ko muni nak lab gogum la wax ñam amna ñaari mandarga mandarga bu jekk bi al jufufu moy fenn motax man wala tohri ñen lab alamatan ñaari mandarga yuñ koy xamé ba ci jekk al jufufu moy fendi fendi ba xolé sa kanam gis ni pay bi fendina waxu mom an tukhrijal mar'atu moy mu dugal mom jigen xir xa morsa fi farja ci payem wala sen jumtu ka yin kay xolé fa tukhrija jafa laysa alayha shay'un min ad-dam fekke da nga dugal morsa ci sa kanam yow ku jigen ki mu genn dara taqul ti morsa bi ci deret yegal ni kon lab nga man nga dim sangu ci wal khassa nyaay bu ñaarel ba moy li ni tuddé nyaay al bayda bay aji wex wahi mom ma'un abyat raqiq ndox bu wex la bu sew bo xam ba fa yolam su yenn danaka do ko yek yati fi akhir al khayd ci jeexeta lu regal lay ñew kama al qassa wahi al dir kom leson ndox leson ni mi wexé non la ndox nyaay mel mani wal qasatu nyaay bob nak ablahu mo gëna jotal lil mu'tada ki yag gis regal li gënti mom moy mo xaar nyaay fa iza ra'atil jufuf awwalan su gisee fendi fendi ci commencement bi awwalan na muñaniku intasarat na muñaniku al qassa nyaay li akhir waqtil muhtari ba ci mujju waqtu muhtar ba manam bu fekkon ni inere demi wala inere dafa gis ni kanamam fendina dono bëgg mu bay ba 4h 10 japp 4h demi su gisul ndox ma nak mu do ndox mu wex mom mu dogo sangu dem julli way lol moy ki yag gis regal amal mubtada ki do gis regal nak fala tan tasirul khassa kok mom bu muñe ni ko ndox mu wex mom idha ra'atil jufuf awwalan rek su gisee ni kanamam fendina rek du mu dugal ci morsa genn dara taqul ci morsa bi ci deret kon boba na dem sangu ji dem julli ci muni wa alal mar'ati nak warna ci jigen an tantazira mu khar mu setlu tuhraha labam inda nawm suy nelaw jigen ñu bari ma sha Allah dañu sagan fofu suy wara tedd war nga xol sa boba am lab nga wa inda salati subhi bo yewo tamit fajar war nga xol su bobam lam wayamna nak muni terenan al hayd ki gis regal as salatu julli terenan ko wa sawma terenan ko kortam wa talaqa terenan dikram fase ko ci waye du ten su ko fase mu wer wa masal musaf terenan ko mulal kamin al qur'an wa qiraatul qur'an terenan ko itam mu jang al qur'an waye nak bu fekke da koy jang ngir anam muslay wala mocc nak maynan ko ko lu deme ni ben aya wala ñaar wa dukhul al masjid terenan ko duggu jakka mo xam day duggu tok wala day traverse terenan goko wal wat afil farj zaman al hayd terenan ko tamen mu def rapport ak borom kërëm ta bim gisee regal wa ba'duhu ak ginaaw bim sete khabla tuhri ha ñek muy sangu bil may ci ndox ludul lol nak li ci dess borom kërëm man na ci banex waye li commencé jumba xam ba ci ay womam kanam ak ginaaw jikeram mu nu ko laal moni faslun batay ci mawdu bi an nifasu mberet huwa mom damun kharijun deret la momit buy gen min al khubuli ci kanamu jigen batay waye nak da fay am course bu ko genne mom bi sababil wilada
am dom mo koy tax mu genn deret mberet bu dé règle nak day genn ci sans ben condition mom nak khayra saida du upp ala 60 yomon ci jurum ben fukki fan fa iza saadat ala 60 yomon bu fekke ni da fay doleku genn lu upp jurum ben fukki fan fala tashhir doto mana yok ndax mom li upp ci mom jurum ben fukki fan la fofu tam jigen bari dañ fi nelaw japp nen ni so amé dom li fek togo ñaari wèr do julli do def dedet waxuñu lol dañ ne la li gëna bari ci régal bi mi genn ñaari wèr la waye man na sax jigen am dom tay dedet bari ta tay ci même jour bi dafa wara dem sangu julli ci waxukumu dam min nifas atte dedetu gëzin fi ma yam naw ci lin la téré wa fi iqtidai ak ci roy geek fay gi mok dedetu régal rek ñu am al ghusl nak sangu hukmu dam al haid mutlaqan sen atte ñom ñaar ñep moy bu sété nga sangu fa tabarakallahu lolu moy premier buntu bi bi di ñew nak ñu dugg ci buntu ñaarel bi fa tabarakallahu.